عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلح الصيام في يومين يوم الأضحى ويوم الفطر من رمضان رواه مسلم. jëlee nañu ci abi said alxudri radiallahu anhu mu ne jëlee na ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi ne laa yuslixu du wér du dagan mukk asiyaamu woor fi yawmayni ci ñaari bis yi yawmul adha bisak tabaski wa yawmul fitri ak bis bi nga xam ne ci la ñuy dog suñu koor muy bésab korite min ramadaana bu ñuy jeexal suñu koor xadis boobu danga ko fekk ci saxiixu muslim. ñaari bis yooyu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aaye ñu woor ci. bis bi ci njëkk mooy bésëb dog koor te mooy korite yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam aaye na bés bi nga xam ne wóor na ne weer bi feeñ na jullit bi di ci oor. bés ba ca topp mooy bésëb tabaski yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam aaye na ñu woor ci donte sunnal nañ ci nag ci bésëb tabaski moom koo xam ne da ngay rey sa gàtt nga yéene woor ba ngay jóge ci julli ba bu ko defee boo reyee sab gàtt jël ci res bi dogee ko yonent bi sunnal na loolu waaye li ñuy bañ mooy oor bis bi yépp. bis la yoo xam ne yonent dafa wax ne bésab lekk la ak naan ak bésu tudd yàlla ayaamu aklin wa shurbin wa zikrin bés yu ñuy lekk la ak naan ak tudd yàlla moo tax ñaari bés yooyu kenn waru cee woor rawatina nag bés bi nga xam ne wér na ni koor gi jeex na jullit ñëpp dañ cee war a àndandoor dog moo tax mu wax ne ñaari bés yooyu kenn du ci woor bésub tabaski ak bésub korite xadis boobu muslim moo ko solo.